Ndiaye. jërë ngeen jëf juróom-ñaar téeméeri kiloy cocaïne ak juróom fukk yi fi douanub Sénégal jàppoon l'observateur ma nga ca di ko lijjanti ba léegi ubbil yéenekaay bi dorog baa ngi ne ñu sol ci ay saako rangale ko ca poorum Dakar journal bi dañu fàttali ne 2019 ca la ko douanub Sénégal sisiroon ci géejug Sénégal gi Omar Maham Diallo doyen des juges yéenekaay bi nee nañu pare na ci instruction ba mu ci doon def ba boucler ko fukki nit ak ñett yi ñu ci doon tudd tuumaal leen ba tëye woon leen juróom-ñett ci ñoom inculpé nañu leen ba jël leen yóbbu leen chambre criminelle ñu war faa toog xaar seenub àtte yeneen juróomi nit di ci des l'observateur nee nañu justice bi ragal na leen seenub der bàyyi leen ñu dem non-lieu la ñu am leneen lu ci am l'observateur nee nañu moo di parquet àndul ci dogal bi ba tax def na appel dogalub yoon beneen bu ñuy xaar ci réew mi le vrai journal nee nañu moo di bu juróom-benn sage-femme yu Louga yi ñuy tuumaal ak a toppe ak càggante ci faatum dem si yàlla asu soxna ñoom juróom-benn sage-femme yépp yéenekaay bi nee nañu ñoo nga woon démb tribunalub Louga ñu leen doon atte benn atu kaso boo xam ne benn weer ba la ñuy tëdd moom la procureur bi sàkku ñu daan leen ko bés bi le jour nañu bésub àllarba ji di ñëw fukki fan ak benn ci weeru mai ci la ñuy xam li yoon dogal ci ñoom waaye réquisitoire bi parquet bi def daanaka mooy bàyyi leen ñu dellu seeni kër yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne ñoom ñeenti sage-femme yi ñu tëye ci kaso bu Louga liberté provisoire bi ñu bëggoon yoon bañ na ko kumbaay bañ sàmbaay rasu li meerub Ndakaaru Barthélémy Dias tontu Macky Sall démb journal yu bari ñu xëy nañu ko tey ji l'Observateur Source A Sud Quotidien Le Quotidien Tribune L'As L'Info Vox Populi ak Les Échos ñoom ñëpp xëy nañu ci journal L'Info bind ci xëtam mu njëkk ne tontu lu saf sàpp booleeg wi xatt la Barthélémy Dias tontu Macky Sall Barthélémy Dias nee na ñiy wax waxi révocation bu dee meerub Ndakaaru moo leen tax di wax maa ngi leen di ñaan ci yar ñu retiré seeni kàddu bu ñu bëggee jàmm ci réew mi baa ñu bëgg jàmm ci gouvernement bi ñu jiite Le Quotidien nañu yamu ca moom Barthélémy Dias ndax nee na su bëggee jël nit muy liggéey ca mairie bu Ndakaaru soxlawul xalaatu kenn constitution bi moo ko may Sud Quotidien xamal ñu ne Barthélémy Dias démb ba muy conférence de presse fa mu taxaw fa la taxaw yoxewul lu toll ne tarfatal ay ni nee na muy Guy Marius Sagna di capitaine Touré ci cabinetam la ñu bokk te fa la ñuy wéy di des ba léegi dara du leen fa jële moo ko def te mbindeef amul maqaamam di ko ci génne Source A nañu li Barthélémy Dias tontu compal Sall moo di mission bi ko waa Ndakaaru dénk moom Barthélémy Dias gisul kenn wala dara mbaa kenn ku ma ko tee doxal ñu dox dem ci journal Les Échos fekkaat fa ay kàddoom yu muy waxee ne moom Barthélémy Dias bokkul ci ñi ñuy xupp mbaa ñi ñuy xoqatal Tribune nañu Barthélémy déclaré ne Macky Sall ab guerre nee na amul jotu caaxaan nee na it dina saisir bureau international travail ngir ñu may jàmm ñaari liggéeykatam yi di capitaine Touré ak Guy Marius Sagna Vox Populi di ñu xamal ne meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias teg na ay diggam bu nuppi di xuppaate moom it lu jëm ci audience bi muy sàkku ci président Macky Sall Barthélémy Dias ne bu fa doon demit demu fa en tant que rakk juy seeti magam Macky Sall matt di ëf tàngalaka seddal journal L'As nee nañu moom la Barthélémy Dias nekkee woon ca conférence de presse démbam ba nee na bras de fer bi amul diggam ak Macky Sall 23 janvier la woon te gagné na ko ci lu amul benn werante leeral na it ne li tax mu bëgg ab audience diggam ak président Macky Sall mooy dem ca moom yegge ko jafe-jafe yi waa Ndakaaru di dund waa APR yi ca Kër Massar Source A mi ngi ñuy nettali seen ndajam ak Macky Sall na mu demee woon ndaje la moom journal bi nee nañu responsable APR yi ca Kër Massar duñu ko gaaw fàtte Macky Sall dëlee na waas yu mitti nee na leen li ngeen war a def moo di wutub seetu taxaw jàkkaarloog moom xoolaat seen bopp moo gën ngeen nekk fi di xiiroo ko ŋaayoo mel ne ay xale yu ndaw mu ne leen it bu gàcce doon rey war ngeen a dee yéen a ngi gën di toroxal ak tuutal seen bopp ci ay coow yu amul bopp amul genn mel ne ñu nekk ci robinet mbedd Source A dolli ñu ci ne ñoom responsable APR ci Kër Massar Macky Sall nee na leen ngoonuk fanweeri fan ak benn ci weeru sulet bu ngeen xullee ba ñu duma waat leen na leen leer ne waxuma la ñu yàkkal leen ceebub jën waaye xooñ sax du ngeen ko laal